العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العرش الكريم ثم الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة بوك جلتي بوك الإسلام نيغي نيو نيو بي گن te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jàmmi yàlla ak yërmandeem yàlla nekk ci yéen waaye tamit rawatina yéen bokki internetu site bu màgg bi nga xam ne mooy BF info waaye tamit yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy topp ci ahlu misbah TV yéen tamit ñu ngi leen di beral ak cant di rafetlu seen taxawaay di ci kontaane waaye di sàkku ci yéen tamit ngeen di wéy di abonné di aimer vidéo yi ndax amaane ka daaw bi gën a yaatu te loolu rek moo nekk jubluwaay bi xam naa nag tey li nu bëgg a waxtaane ak yéen dafay nekk rek ci ñaari poñ xamante ni mooy tolluwaayu réew mi ci jamono ji ñi di ko tuddee actualité nga xamante ni képp koo xam ni yaa ngi wax dana jaadu ci yow nga wax ca la nga jàpp ni mooy dëgg ak la nga jàpp ni moo ca gën a rafet te nga def ko te yàlla rek tax te nga bañ koo wutee bës wala nga bañ koo def ak parparloo far nag mënta ñàkk waaye nag parparloo moom mën naa ñàkk te Sénégal benn lan ndax Sénégal nekkul dëkk bu rëy boo xamante ni yenn yi xañ na fi kon mbokk yi du ñàkk ko ñu andi ci li nga xam ne mooy sunu gis-gis jamono ji képp koo xamante ni citoyen sénégalais nga yaakaar naa ni tiit nga wala boog boo tiitul rek xamoo lu xew mbaa boog dëgg-dëggi xel des na nekk ci yow ci li ma jàpp lii may wax nag sama xalaat la bi ma leen dee wax léegi ci diine damay andi li yàlla wax li yonent bi wax ndax loolu mooy lislaam waaye bu dee ci wàllu réew mi nag lii ma leen wax sama xalaatu bopp la mën na nekk ma juum mën na nekk it ma bañ a juum ci yéen waaye bu fekkee ni gis nañ ci ñum te rek nañ ñu ko jéggal muy gis nañ jamono ji diggante Ousmane Sonko ak li nga xamante ni mooy justice su Sénégal nag jàpp naa ni justice su sénégalais yi la sénégalais yi ñoo ko wóolu ba teg ko ni ko àtteel yaakaar naa ni képp koo xamante ni magistrat nga ngay justice kenn gënu laa xam ci ni mu nekkee responsabilité ak ni mu diisee jëkk dañ leen di massawu ci yan bu metti bi léeg-léeg amaana sax njumte dal leen ci ni muy diisee te fekk du seen jubluwaay waaye loolu ñun ñoo leen war a comprendre kon côté boobu dañ leen ciy comprendre ba léegi nag waxuñu ni da ngeen a juum ci li ngeen di def waaye pour joxe sunu xalaat man maa ngi def appel boo xamante ni lu may yëkkatale di ko ñaan ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi di son excellence président Macky Sall Macky Sall man de kenn laa koo xamante ni citoyen sénégalais la jàpp ni tamit dama am sama carte électeur maanaam am sañ-sañ ci wax réew mi ni muy doxee ndax danaa ko fal ak a folli jàpp naa ni yow yaay institution bi gën a mag ci Sénégal parce que yow yaa nekk chef d'état yow yaa ñu jiite jàpp naa ni sañ nan laa ñaan sañ nanoo wax ak yow te it nag jàpp naa ni kilifa dafa war di jéggale di jéllale te loolu lu ñuy xaar ci yow la kon nag maa ngi lay tàllal loxo di la ñaan li nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy tiit ak di ko laam-laamee yow rek yaay ki ñu ci mën a defal jàmm ginnaaw yàlla te président boo bëggee jàmm day am ndaxte yow la yàlla jiital ci réew mi te ñun ñoo la faroon waaye tamit boo bëggul jàmm am tamit jàmm mën na bañ a am kon ñun ñi nga xamante ni yaa ñu bokk jaboote te sañ laa ñaan ñi ngi lay ñaan lépp laa xam ne luy jëmale réew mi kanam la di ko jëmale di ko andil jàmm président ñi ngi la ciy tàllal sunu loxo muy li nga xamante ni mi ngi am ci diggante Ousmane Sonko ak justice yow de gëm nañ ni jàmmi réew mi ñor na la gëm nañ ni jàmmi réew mi gënuñu la kaa bëgg kon ñi ngi lay ñaan bu fekkee ni mbir la moo xam ne mun mën a teg ci suuf la ngir réew mi am jàmm ñi ngi lay tàllal loxo président nga teg ko ci suuf ndax boo ko tegee ci suuf nekkul ni Ousmane Sonko moo ciy gagné waaye le peuple Sénégal moo ciy gagné te jàpp naa ni peuple Sénégal moo la fi teg Ousmane Sonko ak ndaw yi ko bëgg du lenn lu dul procès yu mu leen présenté yoo xamante ni jàpp na ni Sénégal dana ci gis boppam aussi peuple Sénégal tamit gis ci boppam kon loolu moo waral ndaw ñi bëgg ko topp ko di ko safoo kon nag jàpp naa ni dana yomb lool pour jàmm am ci dëkk bi ñu jàmmal jëmm jooju nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ndax ni ko ndaw ñu bëggee yàllaa ko def
kon nag ñun ndaw ñi ñooy wàññi ko di leen ñaanal président Macky Sall lépp loo ci mën a def pour jàmm am yow yaa fi waxoon ni am na dossier yoo xamante ni boo xamee ni day taal réew mi dañ ciy teg sa conc te foofu lan lay xaar président de la république ñi ngi lay ñaan kon yenn dossiers yi nga xamante ni ñu ngi koy gàll ci loosu Ousmane Sonko te mu mënee jëmee réew mi foo xamante ni ñun ñëpp bëgguñu ko ndax jàpp naa ni tey bu réew mi nekkee ci naka sudul noonu wala bu réew mi normalul damaa jàpp ne loolu yow lay gën a déranger parce que damaa gëm ni jàmmi réew mi ñor na la kon ñi ngi lay ñaan dossiers yooyu nga teg ci sa loxo teg ci sa conc ngir jàmm am Ousmane Sonko am jàmm peuple Sénégal am jàmm bu ko defee Sénégal mooy ki ciy gagné loolu lu ñu sàkku la ci ñaan loolu lu ñu sàkku la ci yow ndax yow yaay président de la république son excellence Macky Sall ñi ngi lay ñaan nga def jàmm ñi ngi lay ñaan nga teg ci sa conc jàmmal ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko waaye tamit jàmmal peuple Sénégal jàmmal dëkk bi nga xamante ne mooy Sénégal loolu nag lu ñu lay ñaan la di ko sàkku ci yow kon nag mbokki jullit loolu mooy li ñu andi woon ci suñuy xalaatu bopp mbir la rek moo xam ne suñuy xalaat lañ ko teg ndax ñun suivre droit xamuñu droit waaye sañ nañ waxee li nga xamante ne mooy sunu xalaat bu rafet kon loolu la misbahoudiin amoon lu muy wax ci loolu di jaajëfal suñuy soppe ñoo xam ne ñi ngi safoo misbahoudiin jëmm ju ñàkk solo ji ku koy safoo rek amaane diine nga bëgg waaye ñun moom ñu xeebu la ñu ñàkk solo la ci noonu la ñuy jaajëfalee suñuy soppe di ci jiital ginnaaw ba nu sante suñu way jur di ci jiital ki nga xamante ne mooy Baye Cheikh Gueye di sunu kilifa waaye tamit di sunu patron bi nga xamante ni moo ñu tette jàngal ñu métier lu bari mu di ñu ko defal yàlla nañu ko yàlla fayal ci noonu tamit la ñuy jaajëfalee ki nga xamante ne mooy Pam Ndiaye nekk fële ci Arabie Saoudi nga xam ne moom it bokk na ci ñi ñuy tette jàngal ñu métier yàlla defal leen jàmm waaye tamit noonu la ñuy gërëmee ki nga xamante ne mooy Xaadim Bamba Xaadim Diop ñu gën ko xam ci Xaadim Mbàkke di sunu soppe di sunu waay macha allah waaye tamit di gërëm ki nga xam ne mooy Pape Modou Guèye Pape Guèye moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di kontaane ci moom wakaza Abdallah Guèye waaye tamit ni ko noonu Tidiane Guèye Mbaye Guèye waaye tamit képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo misbahoudiin rawatina jeunesse su Màkke Njaay bi yëpp ak mboolem kiy yow ci Màkke Njaay dëkk bu sell bu màgg boobu kon ñu ngi leen di jaajëfal di wax wassalaamu aleykum